Simplement ça. Musique mënul toog en 90 monde bi nekk en 2022 musique bi day topp monde bi en 2022 donc le monde aujourd'hui est dans le digital, internet, etc. Donc la musique est obligée de s'adapter. Nous les consommateurs on est obligés de s'adapter, les artistes on est obligés de s'adapter. C'est comme ça. Ça pour moi c'est pas mon domaine. Mais pour moi si jamais c'est arrivé à un stade où les gens demande maintenant aux artistes de payer des taxes, ça veut dire que xaalis mu ngi dugg. Ça après ça c'est un système. Parce que la musique elle peut pas échapper au système. C'est comme quand tu fais un concert. On a fait perception, on a fait BSDA. C'est comme ça. C'est-à-dire que on est dans un état avec un système où tu payes des taxes. Donc le streaming, les gens n'avaient pas encore demandé donc au streaming de payer des taxes parce que c'était nouveau. Donc ils observaient le modèle pour voir déjà si ça marche. Maintenant qu'ils savent que ça marche, ben ils vont taxer, c'est sûr. Loolu moom bon volonté politique la quoi loolu moom mënuma ci dara. Projet actuel je prépare mes 20 ans de carrière pour 2023 là avec un album. Je fais du film aussi donc j'ai commencé à réaliser, je prépare un film donc j'ai monté aussi une agence créative, la Villa 13A où voilà on va faire du clip, du film, créer du contenu quoi vraiment. Tu vois, africain et puis pour la diaspora aussi. Même une tournée, bien sûr, même là, décembre, même demain, on a 2 concerts encore à Dakar. Droit, nous gagnons album et puis tournée quoi. Et hopefully, modèle aussi, fille, 2 20 affaires. Ici, Moussou fi jóge. Ouais. Non, c'est parce que je fais beaucoup d'allers-retours, mais j'ai toujours, man, ça me base toujours fii la nekk quoi, ouais, toujours. Moussou tu vois. Yenn saa damay toog duñ ma dégg parce que xam nga rek noonu laa mel quoi, damay toog xam nga job nekk dans mon coin. Peut-être du ma bëri ci média yi du ma dem ci plateau yi mais loolu dara nekku ci xam rek maa ngi sama jàmm quoi di enjoy di job. waaw dama leen di seetaan waaye su ma neexee damay seetaan. Qu'est-ce que tu penses du classe qu'il y a? Ah entre kan. Il y a beaucoup de classes entre yaa Ngaaka et. Ah Ngaaka et Arlou man c'est ça ils m'ont trop fait rire dama ree ba tëdd ci suuf. Non man kay dama ree ba naaw. ñun la def mama def man la defa. Man le Mami Victory from Def Mama Def et on est à l'ampoule. Comme d'habitude dañuy ñëw yëngal ñun loolu lañ xam on fait le show on fait le taf voilà. Et li ma si rajouter rek mooy que c'est un nouveau projet de Def Mama Def qui va bientôt sortir. Gars yi xaar ko parce que dafa nar a yëngal. Ah quand même. Donc voilà. Ça s'appelle comment? Alors le groupe s'appelle Def Mama Def. Et le projet d'album s'appelle Jaar Jaar album bi Jaar Jaar lay tudd. Jaar Jaar aujourd'hui def nañu Jaar Jaar def nañu Kalanar def nañu. Yàlla du Juum Ougou Baga Dougou O Maliko jotuñ ko souhait. Voilà et Ila Qatar. Voilà jigéen. Parce que en fait c'est vrai ñun ñu ngi door a produire ce festival bi ñu commencé yàlla dafa def ni on s'est produit à l'international dem nañu Italie dem nañu Amsterdam dem nañu France on a fait une tournée européenne yàlla def dafa guñu woon festival fii Sénégal donc mu nekk mbégte parce que bu doon suñu sago sax fii la ñuy njëkkee mais yàlla moo dogal lee donc lii dañ ci kontaan en fait moo tax tey on s'est donné à fond parce que dañu war jox loolu Sénégalais balaa ñu koy yóbbu feneen fii lañ ko war a njëkk def donc kontaan nañ ci vraiment. Exactement. Ouais. Musicale. Ouais. Recherche on a fait quoi presque 1 an et demi de recherche. dugg nañu foo xalaat dem nañu soirée Ngoné Ndiaye géwël mooy li ñuy wax rek souvent dañoo dem ci Kéba Seck dem ci Assane Ndiaye dañoo def recherche ba pare visiter waat aussi patrimoine bi ñu am mooy musique démb bi visiter nañu suñu papa yi ñoom xalam soo gisee sax seen wéy bu mujj bi moom lañ mooy Jaar Jaar visiter nañu Youssou Ndour revisiter nañu Ismaïla revisiter nañu ñëpp pour delloo leen njukkal d'abord ak pour indiwaat musique bi nga xamante ne mi ngi fi woon démb mais avec un peu plus modernisé disons avec 2 jeunes femmes. C'est surtout ça, avec 2 jeunes femmes en fait. En fait, moi je dirais que c'est dañu ubbi beneen page musique sénégalaise. En fait dañu bëgg ubbi beneen page musique sénégalaise parce que tey ku ne xam na ne ñaari musique mooy gën a dox Sénégal mbalax la ak rap. Donc ñun on s'est dit que amagul boobu ba tey benn jeune talent bu mel ni ñun buy dem au niveau international di produire ce festival yi. Donc c'est un challenge pour nous ñu créer benn musique boo xamante ne nii c'est exportable. Et pour ça on n'a pas besoin de sortir du pays parce que comme ni ko Defa waxee grand yi dañ ñu liggéeyal. Grand yi période bi ñuy def musique dañ doon def loo xamante ni ñoom rek ñoo ko doon def en Afrique. Donc on n'a pas besoin d'aller chercher ailleurs. Li ñu soxla yëpp mi ngi ci biir dëkk bi. Donc on s'est un peu inspiré de grand yi fi nekkoon. mooy ñi mu lim boole ko ak les musiques actuelles. Créer un cocktail Molotov et c'est ça qui fait Def Mama Def.